Monday, the 3rd of February 2020. Time expression, past simple. Voilà, tey di lundi le 3 février maa ngi ñëw ci li ñuy wax time expression maanaam loo xamante ne nii donc day dugal lu weesu daal time expression past simple comme ça loo xam daa pass daal lu weesu yesterday maanaam ay baat la yoo xam ne saa yoo ko amee rek jàppal ne maanaam mbir mi dafa jàll daal boo amee yesterday mooy démb in 2007 mooy 2007 last week mooy semaine passée last month weer wi passé last Monday altine bi weesu a week ago maanaam une semaine ci ginnaaw 2 days ago ñaari fan ci ginnaaw not long ago ci li yàggut daal maam bu yàggut ak lu ci mel ne when lii ma wax fii yëpp nag en fait daa ko am fii ci phrase examples I was in Dakar yesterday maa ngi woon Dakar démb I got married in 2007 2007 la marié I went to Dubai last week demoon naa Dubai semaine bii weesu he bought a new car last month moom jënd na oto bu bees weer wi passé I phoned him last Monday téléphoné naa ak altine bii passé Aliou came here a week ago mooy Aliou ñëw na fii une semaine ci ginnaaw he passed away not long ago mooy bi yàggul la faatu comme ça kenn daal nga wax ne bi yàggul la faatu he to pass away en anglais mooy to die mooy faatu daal mais boo dee rafetal maanaam làqu daal en général wala génn àdduna you say he passed away not long ago maanaam bu yàggul la faatu bu la neexoon da nga naan he died not long ago faatu na bu yàggut I could play football when I was young young mooy jeune quoi en fait mooy mënoon na maa football bi ma nekkee xale bi ma nekkee jeune I could play football when I was young. Okay.